ñu bokk waajal màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Touba la jëntum ngëneel fenkee ni jébbulu naa soññal sa xol bi murit sa xibla mooy Touba. Touba la jëntum ngëneel fenkee ni jébbulu naa soññal sa xol bi murit sa xibla mooy Touba. fu ñépp jëm fa moo dal xel te moo gën a wóor murit ba gëm donte day raamit di dem Touba. Touba di kër laawu nanu gàddaawaay dëkk ji fa bur yàlla neena innal arda waasi'ay Touba. sëriñ bi daa aar dëkkub Touba ay sëriñ Saaliw Mbàkke sa baay daa aar Touba ba aar ña ca biir wihaayatullaahi lay aare ku jëm Touba. Touba li abdil muridil saadixin lahuma jëfan nangoo soppu seexal xaw me seex Touba. Touba li abdil muridin saadixin lahumoo jëfag nangoong sopp seexal xaw mi seex Touba. Touba lahum alquran ñëw teg ca usunul maam laa yow murid yaa waangi mooy tegtal ba jëm Touba. kuy jàmbatub xiib te tiimu ñam ndaxam wéru loo kuy dëggi murit sa jublu mooy Touba. sëriñ bi daamat lu ñu tuddaawaale sëriñ bi ma toog sëriñ ba musal góor faf mu dem Touba. gaaw leen ku yeex doo ma gis doo xam tayit fu ma jaar jël naa samay kaaka man Cheikh Sarr daagu jëm Touba. su ñépp nee waaw li gën a neel waaw te xam ni du déet waaw Sëriñ Bamba yaa ni moom ba biir Touba. su ñépp nee déet li gën a neel déet te xam ni du waaw ku dul sëriñam Seex Ibra Faal sa njëg daa matul Touba. Seex Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.